Assalamualaikum kay ñu na leen dalen ak jamm dañ ñew ci xibaar drama foot info sport 221 xibaar dañ kay ubé nak ak ki nga xamanteni bi modi Chelsea football club doona jano tay jilé ak ñi di wa Fulham waye nak Fulham tay jilé dafa daldi mujj narmelu ci karam ki nga xamanteni bi modi Chelsea football club Chelsea nak tay jilé ki leen may ndam wala bok ki jëk duwal bit ci bir match ba modi Cole Palmer bi nga xam dal ak gonelo ku rañ ku jamono ji ñukay wax ak yeen kon dal Chelsea tay jilé door nañu di wa Fulham 1-0 Vincent Aboubakar dembe lambe won na ci kete xabar yi ñi wax ni kat mom day daldi forfait ci li nga xamanté moy Coupe d'Afrique bi nga xam mo won daldi deugmal tay jilé mo wara ubbi fofé ci Côte d'Ivoire mom nak dal den wax ni dembe doon def li nga xam mo def tagatu daldi gañu ba tax sax ñi war forfait na waye nak tay jilé indi wat na benen xabar légui fi ni ñi wax ak yeen jot nañ ci légui ni lé andil len ko legui ki nga xam modi canal plus sport moko daldi andi kon dal ki nga xam modi Vincent Aboubakar do no waxane day faldi forfait genn ci li nga xam tan ci moy regroupement ayo yele waye nak daldi indité ji lef xibar ne dal gennu ci ben yon day daldi dess ci li nga xam modi ci bir ñoña nga xam ñodi Lyon yo yele di wa Cameroun ki nga xam tan ci modi Diego Llorente mom nak ak 30 ans daldi am nek fofé ab défenseur ci AS Roma mom nak do daldi waxane ay mbirum diko tuddu di tuddu wa Paris Saint-Germain waye nak mom liñu daldi xamal ci kétu xibaari moy Paris Saint-Germain waxut ci ay mbiram yeeyu ci yabbiwu ci kon dal mom Paris Saint-Germain liñu bëgg dal néna dal moy ko xamantene bi Abdi ki lay doon manam lay man di mbëkk di wéxante di gajante manam ko xam dal bal aérien yi bal yi anaw ci kaw ak yi jaar ci suuf yépp da ci daldi xarañ mom la wa Paris Saint-Germain daldi bëgg Issa Soumaré dem na fofé nga xam modi ci Auxerre manam fofé ci Lavre la dal di joggé ñu ablé ko fofé ci Auxerre mom Issa Soumaré mom kat ñu koy wala di wax kon bonne soirée fofé nga xamanteni ci modi ci Auxerre mu am fa li nga xamanteni mom la fay dal di witi def ay jororé bu baaxa baax ki def ay jororé ñu wëlbeuti ko jox ay raaya modi Modou Kharendlo ginaaw bu mu jappé ki xam modi Boigna fofé ci Estade manam Arena National fegg ko ay crossé bam ni ci suuf ñaay yi bam joggé nak dal di lay defaat sun fess fess bu mujj bi nga xam dal dañ ko doon def amal dembi niké fofé waye nak le fa dal di xew moy jox nañ ko li nga xam modi ab chrono mu tek ko ci ab bopam jox nañ ko laxasayam muy médaille bi nga xamanteni bi modi ceinture ba mu dal di koy laxaso di xew jëmmal ni manam mo man gaay ginnaw bu mu wéré ay kurban ki nga xamanteni bi modi Ama Baldé bam ni ci suuf ñay mu dal di yootu ki nga xam moy de nga mame Boigna fegg ko bam ni ci suuf neureum lolé sax tax ñu dal di koy wax ni may roi de sarel ya man gaay bako gaay jox nañ ko ab trophéeam sargal nañ ko fa tatagal ko fa tatagal na tamit jox kado ki nga xam modi Boigna and ka frais fo bokku nday ak bay ginaaw bi nga xamanteni bi lambe ji jallana mbokk yi li moy Senegal ñun ñepp ñoo bokku nday ñoo bokku bay fo ak re la bu jalle jallana bu kenn dappal sa morom len lo xamanteni ci day madragal ni ab non ngeen wala ay enemy ngeen yu ko dal yoyep amul solo sport cela sport bu jexé jexna mbokk yi xibaari fofu lay jexé ñu dal di taguto ba ci kanam ak yenen bu andek dokol borop bi ko na nak di chiffre drama foot fa sport 220